asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu dellu siwaat ak yéen ci réew mi ñu bokk diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. li tax nag ma def ak yéen vidéo bu xaw a jàmp bi mooy dama gis léegi sama benn mbokk yónnee ma benn vidéo boo xam ne bii dañu ko monté nga xam ni Ibrahima Aidara Tidjani moo ko def. benn mbokk taalibe jortu naa ne taalibe murit la ndax yamu waxi murit la gën a nuru ndax dafa wax ni Ibrahima Aidara Tidjani dafa rëbb Idrissa Seck menacé ko wax ni dootul falu nguur nangam kon nañ ko jàppale ñun wone ñun ne nag kon amuñu ko dul Serigne Touba. mbir mi nag mi ngi bëgg a glisser jëm fu mu bokkul. damay tàmbalee ci Ibrahima Aidara Tidjani wax boobu nga xam ni moom lay wax montage la wax yi jotewuñu li mbokk mi di wax jàpp ni Idrissa Seck dem ga mu dem jébbalu moo tax Ibrahima Aidara Tidjani doon ko menacé loolu du wérul benn yoon. ku dem ci internet bi tappe Ibrahima Aidara Tidjani bind ci suuf Idrissa Seck soo ko tappee kii baa nga fa vidéo baa nga fa wax ba jotewul ak loolu dara wax ba la mu joteel mooy ba fi Idrissa Seck di wax Bàkka ak Makka wax yooyu ba mu ca tollee ñun lañ ci war a wax nañ ko ca réew mi ñu baree bari wax nañ ci. man dégg naa ci sax Ibrahima Aidara Tidjani wax ca yu garaaw a garaaw rëbb Idrissa Seck rëbb yoo xam ni ku ko rëbboon mbokkam mu mer wax ya rafetul ndax di yéene nit ki mu dem safara di yéene nit ñi mu torox àddina ak àllaaxira yooyu soxor la te jullit du soxor. li nga war a ñaanal nit ki mooy mu tuub dellu ginnaaw jéggalu boroomam waaye soxor di daanu ay jël et puis di lancer ay défi nit yooyu dama ne jaam ñi nag Aidara Karara xaw ma Aidara lan bindoo leen ba yaakaar ne nag da ngay ñaan ci ñoom lu la neex rek suñu borom def ko. kuy ñaanal jullit danga koy ñaanal ñaan gu baax bu dee dafa nekk ci njuumte nga ñaanal ko mu génn ca njuumte ga bu fekkee ne dafa wàcc yoon nga ñaanal ko mu dellu si ci yoon waaye ay rëbbaki yooyu rafetul ci diggante ay jullit. ma ñëw nag ci ki nga xam ni moo monté vidéo bi moom wax ni Ibrahima Aidara bi muy rëbb Idrissa Seck ak di ko wax yooyu wax jébbalu gu mu jébbalu jee tax daal li wane Idrissa toog ci wetu sëñ Muntaxa loolu wérut bu ko kenn déglu. ku ko weddi demal ci vidéo bi ma lay wax nga comparé ñaari wax yi ñu moytu nag yu salte yu tilim yu kenn xamul yi ñu koy dugal ci mbir mi yëf yi campagne la ay wax la waaye buñ ci dugal Xaadim Rasul mii nga xam ni ab deram dafa set ba pare. Idrissa candidat la ku mu doy woteel ko ku mu doyul woteelal keneen waaye yii façon yu salte yu ñaaw baaxul. et puis kuy campagnal nit doo ko campagnal nii déedéet naan dañ ñun murid yi nañ ànd ak moom jàppale ko wane ne sëñ Touba am na yooyu kenn du fa feeñale doole sëñ Touba. ndax nag Idrissa bu dee murid it ni mu ko feeñale Ablaye Wade da ko dàqoon a feeñal te ba mu ca tollee dañ koo dóor ci suuf ku falu da nga mës a folliku. kon nag yii ñuy wax nañ ko dindi ci yoon wi nañ ko ci dindi bokku ci kuy woteel en tant que citoyen sénégalais waaye di wote en tant que nangam laa wala nangam laa loolu ci ñàkk bopp la bokk. citoyen nga seetal li nga xam ni moo gën ci yow tey gën ci yow ëllëg gën ci sa njaboot gën ci réew mi nga wote loola loolu laa yaakaar ni mooy ak nite. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.